koom na ngay sàbbaal kese waaye doo wax yàlla may ma nangam bi ngay sujjóot nag moom mën ngaa ñaan bu baax a baax ndax dañoo wax ne sax booy sujjóot ngay gën a jege sa borom foofu nag kon loo bëgg a ñaan rek mën nga koo ñaan boo ca boolee nag ci subhaana rabbil a'la allahumma ighfir li jooje nag kon ak ñaan lay doon walaysa li tooli daalika déet di ñeel yàggaayub loolee waxtu wa aqalluhu waaye gën jaa néewum am tatma inna moo di bu dalee mafaasiluka say tengo mutamakkinan mbir mu ngay aji sax wala mbir mu ngay aji dëgër daa wax ni boobu nga sëggee di sujjóot ñëw ñu faaw nga am fa nangami minute mbaa dara waaye nag lu néew nga ne fa teg ba cër yi dal ndax dañoo waxoon ne foo toll ne fa teg ba cër yi dal moom farata la kon nag ne fa teg ba cër yi dal mënta ñàkk gannaaw bu cër yi dalee nag loo ci yokk mu doon sunna su ma tarfamu topp da nga yëkkati rasaka sa bopp bi takk bii di ànd ak wax allahu akbar fa tajlisu te ngay toog fa tasni te ngay lem rijlaka sa tànk alisra bay càmmooñ fii juloosi ko ci sa jataay bay nas sajada tey ne diggante ñaari sujjóot ña watal ci ba di ngay samp aliyum naa tànkum ndeyjoor ba wa butoonu asaabiha te biir ay baaraamam ilal ard jëm na suuf wa tarfahu te nga yëkkati yaday ka sa yaari loxo xanil ard jële ko ci suuf xalaa rukk ba tey ka teg ko ci sa ñaari bati woo li muy wax ni mooy ba nga sëggee sujjóot nag ba ne tekk ba say ci la dal da ngay def yëkkat te boo yëkkati ko nga boolee wax allahu akbar ndax dañuy taamu looy jëf rek boole jëf gi wax ni allahu akbar boo toogee diggante ñaari sujjóot ñi am na nu ñu taamu nga tooge na mooy dañoo bëgg nga lem sa tànku càmmooñ te bañ caa toog sa tànkum ndeyjoor nag moom nga bàyyi ko mu yëkkatiku bañ a tëdd fi suuf ba àgg te itam ay baaraamam jëm suuf su ko defee nag nga ne yëkkat say loxo na nga ko tege woon ca ba ngay sujjóot mu dent ak say nopp nga ne yëkkat say loxo nag teg ko ci sa ñaari bëti woom mooy loxob ndeyjoor tegu ci bëti woomu tànkum ndeyjoor loxob càmmooñ moom it nga ne ko tegg ci bëtu woomu tànkub càmmooñ foofu nag moom doo fi yëngal benn baaraam boo toogee diggante ñaari sujjóot doo fi yëngal benn baaraam ni mu wax ne moom lañ bëgg nga toogee ko nag boo toogee diggante ñaari sujjóot moom lay bëgg a wane nii waaye jëfewut te itam kii déglu mu xam ne melaw ñu wax yëpp lu ñu sopp rek la waaye boo ko bàyyi itam te day julli gi baax waaye ni mu ko waxee nag moom lañ ci gën a taamu tumma tasjudu topp da nga sujjóot as-saaniyata sujjóotu ñaareel ba kama faxalta na nga defee woon awalan ci njëlbeen xam nga wax na la ni ngay sujjóoti benn sujjóot ba defee na nga dellu sujjóot na sujjóotu ñaareel ba na nga sujjóoti woon bu njëkk ba suma taqoomu topp da nga jóg minal ardi bàyyikoo ci suuf kama anta naka yow moo tamit den mbir mu ngay aji sukkandiku xalaa yadee gi sa yaari loxo laa tarjixu doo dellu jaali san mbir mu ngay aji toog di taqooma ngir nga jóg min juloo sin di bàyyikoo ci jotaay walakin waaye kay kama dakar na ma tudde woon rek lakkañeel la daa wax ne bi nga amee benn rakka te mooy bi nga sujjóotee sujjóotu ñaareel ngay def yëkkat rek daal jëm ci kaw xam nga léegi jóg jëm ci rakkam ñaareel rek moo des ngay def yëkkat daal jëm ci kaw rek waaye bu toog ba àggal nag door a jóg xam nga foo amul jotaay boo amee benn rakk doom ngay def yëkkat rek daal wuti rakkam ñaareel bi waaye foofu nag bul fi toog ba noppi door a jóg ndax kon day mel ne da nga faa def jotaay boo xam ne dëkku fa wattu kabbiru te ngay kàbbar fii xaali qiyaamika ci waxtu sa jóg li ma bëgg itam boo tàmbalee jóg rek tàmbalee waxaale allahu akbar ndax dañoo bëgg rek booy julli moom looy def rek boole jëf jéeg wax gi allahu akbar ba mu des nag boo amee ñaari rakk jëm ci ñetteel moom daañu ko wax moom dañoo bëgg rek nga bàyyi ba jóg ba taxaw jon door a wax allahu akbar su ma taqaraw topp da nga jàng kama xarata na nga jàngi woon fil ula ci rakk bu jëkk aw duuna zalika wala lu yees loolee léegi taxaw nga ci rakkam ñaareelu suba dañoo bëgg nag nga jàng ba tey ci saa yu guddi yi na nga defoon ci rakk bu njëkk ba waaye nag bii mën naa gën a gàttalew saar ndax dañoo bëgg faawu foo ko fekk rakkam ñaareel gën a gàttalew taxawaay rakk bu njëkk ba waaye lu tee moom itam rek nga jàng ko ci saar yu guddi yi ndegam yow rek la mbaa nga ànd ñu sawar ci julli bu yàgg waa taf xam te ngay def mis la saalik kem loolee sawa al mbir mu ñu way yemoo xayra an naka ndare naka yow taq natu da nga xunóot bax da rukkoo ci gannaaw rukkoo wa in shiita dem soob na la xanat da nga xunóot qabla rukkoo ci jëkk rukkoo ba'da tamaamil qiraat ci gannaaw matu njàng ma ba'da tamaamil qiraati
daa wax ne rakkam ñaareel bi moom ci suba na nga defoon te rakk bu jëkk ñoo bokk waaye nag am na lu ñu wutee mooy am na xunóot te rakk bu jëkk bu amu ko woon daa wax ne bu la neexee nga rukkoo ba siggi door a xunóot nga xam ne kon boo xunóotee baagal da ngay jàll sujjóot waaye loolu bariwuñ koo def li ëpp def kay mooy li mujj wax mooy boo jàngee saaro ba mu jeex bala ngaa rukkoo waaw kay foofu nga xunóote boo xunóotee baagal nag door a sëgg rukkoo nag loolu daal lañ gën a miin teewul nag loo ñu def rek mu baax bu waxal nag ñaanu xunóot wal xunóot nag biñ taamu ci yoonu Malik mooy nga ne allahumma yow buur bi innaa naka nun nastaayinuka dana nu sàkku sa ndimbal wa nastaxfiruka te nuy sàkku sa njéggal wa nu'minu te nuy gëm bi ka ci yow wa natawakkalu te nuy wakkirlu xale ka ci yow wa naxnaaw te nuy toroxlu la ka jëm si ci yow wa naxlaaw te nuy summi ko ci jëpp diina judul sa joj wa natruku te nuy bàyyi man képp koo xam ne yàq furukat na la weddi suñ boroom noo ngi sàkku sa ndimbal di sàkku sa njëgal di la gëm di wakkirlu ci yow di toroxlu jëm si ci yow di set wecc ci jépp diina judul sa joj tey bàyyi képp ku la ñemee weddi allahumma yow buur bi iyaaka yow doom naabudu la ñuy jaamu wala ka ngir yow rek nu salli la ñuy julli wa nasjudu la ñuy sujoot wa ilayka jëm ci yow rek nasxa la ñuy dox wa naxfidu te ñuy gaaw narjoo dana nu yaakaar rahmataka sa yërmaande wa naxaafu te ñuy ragal xadaabaka sa mbugal al juddaka aji tar inna xadaabaka naka sa mbugal muy xiqul aji yéeg la maanaam aji joti la bil kaafirina ci way weddi ñu yàlla suñu boroom yow rek la ñuy jaamu yow rek la ñuy julli la ko sujootal yow rek la ñuy gaaw jëm ci sa ndigal di yaakaar sa yërmaande di ragal sa mbugal gu metti gi sa mbugal jëmale ko ci yéefar ya te musal lu ca nun ñi la gëm tumma tafxaw topp nga def fii sujjóot ca sujjóot ba wal juloo si ak jataay ba kama taqaddama naka mu jiitoo woon rek minal was fii ci melo xam nga léegi taxaw nga ba xunóot ba àggal li des nag mooy jàll sujjóot mais nag boo jàllee di sujjóot ak na ngay toog yëpp moom na ma ko waxee woon rek rakk bu njëkk ba ñoo ko bokkule fa isa jalasta ndem toog nga baax das sajj day na ci gannaaw ñaari sujjóot ña na sabbata nga samp di jël ko sa tànk alyum naa bay ndeyjoor wa bustoonu asaabiha te biir ay baaraamam ilal ardi jëm na suuf wa sanayta te nga lem alyusra tànku càmmooñ ba wa afdayta te nga féetale mooy te nga àggale di alyatika ci sa njekkikaay ilal ardi mu jëm suuf wala tax xot te bul jekki xalaat li ko ci sa tànk alisra bay càmmooñ daa wax ne am na melo woo xam ne weesoon nga ko léegi ci bi nga toogee diggante ñaari sujjóot ba tey boo toogee gannaaw ñaari sujjóot ni te mooy taaye ji nga xam ne moo ngay bëgg a def ndax suba ñaar ràkk la te li ma wax léegi mooy nga noppi ci ràkkam ñaareel gannaaw boo sujjóotee ñaari sujjóotam kon ràkkam ñaareel moom kon toog taaye rek des daa bëgg nag nga samp sa tànku ndeyjoor yëkkati ko mu bañ a tëdd bopp càmmoñ mi nga lem ko te bañ caa toog xam ne sa njekkikaay day àgg ci suuf moo tax mën naa bu toog sa tànku càmmoñ wane woon naa ko léegi wa in shi'ta ndéem soob na la xanayta nga lunkal maanaam nga dëngal alyum naa tànku ndeyjoor ba fintisaabiha ca sampoom nga fa jaalta te nga def jëm ba bahmiha wàllu baaraamu déyam ba ilal ardi mu jëm suuf fa waasihun aji dagan la tumma tatashahhadu topp na nga taaya xam nga daa waxoon ne tànku ndeyjoor bi da nga koy yëkkati baaraam yi samp waaye mu ne bu la neexee nag nga xaw koo dëngal tuuti rek nga xam ne wetu baaraamu déy wi mooy jëm suuf waaye du samp dëgg-dëgg du yëkkati ko ba noppi baaraam yi samp dëgg-dëgg mel ne nii moo koy bëgg a wanee ndegam suba nag moom ñaari rakk rek la kon na ngay taaya kon daal di sëlmal mu far la andil nag taaya wat tashahudu taaya nag boo ko bëggee def ni ngi koy defee ngay wax attahiyaatu mboolem baadi yi tegtale nguur lillahi aji nekk la ñeel yàlla azzakiyaatu mboolem jëf yu sell yi lillahi aji nekk la ñeel yàlla attayibaatu mboolem baat yu tey yi assalawaatu ak mboolem julli yi lillahi aji nekk la ñeel yàlla da nga ne baat yi nga xam ne mooy tegtale nguur ak màgg yàllaa ko moom baat yi nga xam ne ñooy tegtale jëf yu sell yi mbaa baat yu tey yi yépp yàllaa ko yeeyoo ba tey julleeg ñaan yàlla rek yeeyoo ñu jullil ko yàlla rek yeeyoo ñu ñaan ko
assalaamu jàmm yàlla alayka yàlla nekk ci yow ayyuhan nabiyyu yow yonante bi wa rahmatullahi ak yërmande yàlla wa barakaatuhu ak barkeem assalaamu jàmm yàlla alayna yàlla nekk ci nun wa ala ibadillahi ak ci jàmm yàlla ya as-saalihiina ñi doy baax ashhadu maa ngi seere ne annaka lay bir laa ilaaha amul benn buur illallahu ndara yàlla wahdahu moom rek laa sharika amul jan aji bokkaale lahoo ñeel ko wa ashhadu maa ngi seere ne anna muhammadan naka muhammad abduhu jaamam ba wa rasuluhu tey ab yonanteem loolu mu def assalaamu alayka ayyuhan nabiyyu am nañu jàng assalaamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi am nañu ci dolli taxaala ba tey waaye lépp rek benn la soo agsee ci abduhu wa rasuluhu nag foofu la taaye jiyam taaye nag moom daa bari nettali waaye bi mu la jox nii moom mooy ñëw ci yoonu Maalik te dañ koo tànn ci Umar ibn Xattaab moo toogoon ca kaw minbar ba jàng ko ñuy dégg ñu mokkale ko ca moom nag boobu la Maalik moom taamu dañoo wax ne li nga njëkk a wax ne attahiyaatu lillahi azzakiyaatu lillahi attayibaatu salawaatu lillah yonante bi moo ko nuyoo suñ borom fayee ko assalaamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakaatu malaaka yi seen bopp daal di wax nit assalaamu alayna wa ala ibadillahi saalihin li ci topp nag moom mooy yeesal pas-pasu lislaam ak seere si muy ashhadu an laa ilaaha illallah ba mu daanu fa in sallamta ndéem salmal nga baxda haza ci gannaaw lii ajji sa aka mu doy la xam nga dégam suba ñaar rakk dong la boo taaya ba noppi salmal dong moo ci war a topp xam nga nag lii mooy taayam di mujj kon amul beneen taaya boo ci tegaat du tee nag nee na bu la neexee nga yem rek ci abduhu wa rasuluhu bañ caa teg dara lu muy daal sëlmal bi saas waaye nag la gën mooy taaya ja nga mën a sëlmale moom nga julli ci yonante bi wëlbatiku ñaan ba noppi bala ngaa sëlmal ñaan nga boo ko mënee ci arab duñu taamu nga wax ko ci lu may ci arab waaye bu fekkee li nga bëgg a ñaan yàlla mënu koo wax ci arab mën nga koo wax ci làmmiñ wala soob ci làmmiñ wa nga nàmp moo tax mu naa wa mimma bokk na ci la nga xam ne tasjiduhu da nga ko dolli inchita ndeem soob na la mu ne bu la neexee nag boo agsee ci abduhu wa rasuluhu nga dolli ci lii mu lay bëgg a wax lii nag moom dina xaw a gudd mi ngi tàmbalee ci wa ashhadu danaa seere ne anna lasi naka la nga xam ne jaa adikkee na bisi ci moom muhammad xaqun dëgg la wa anna al jannat ak naka àjjana xaqun dëgg la wa anna naara ak naka sawara xaqun dëgg la wa anna saaxat ak naka bis penc aatiyatun aji dikk la laa rey ba amul benn sikki sàkk fiihaa ca moom wa anna laax ak naka yàlla yebaxatu dana dekkal man képp koo xam ne fil qubuuri nekk na ci bàmmeel ya waaye nag ak ñu nekkul ci bàmmeel itam dañ ko waxee noonu rek ne man fil qubuuri waaye ku aw rab lekk mbaa mu lab ci géej ba am ndox meneen ndox itam du tee ñu dekkal ko maanaam nga wax ne maa ngi seere ne li Muhammad andi lépp dëgg la àjjana lu am la sawara lu am la bis penc luy ñëw la amul benn werante te it képp ku deexoon yàlla dana ko dekkal allahumma yow buur bi salli yàlla na nga dool tedd nga xalaa muhammad ci muhammad wa xalaa ali muhammad ak ñooñ muhammad warxam yàlla na nga yërëm muhammadan muhammad wa ala muhammad ak ñooñ muhammad wa barik yàlla na nga dolli barke xalaa muhammad ci muhammad wa xalaa ali muhammad ak ñooñ muhammad kama sallayta ni nga terale woon wa rahimta ak ni nga yërëme woon wa barakta ak ni nga barkeele woon xalaa ibrahima ci ibrahim wa xalaa ali ibrahim ak ñooñ ibrahim fil aalamiina ci mbindeef yi innaka naka yow xamidun ku ñu sant nga majidun aji tedd nga loolu la ñu tuddee asalaatu al ibrahimiyatu moom itam daa bari ay nett lool ci addis waaye bii la ci sëñ bi moom tànn ba andil la ko fii am na ñoo xam ne nag ndegam li mu wax daa bari bu ñu agsee fee abduhu wa rasuluhu dañ ci yokk li tàmbalee ci wa ashhadu anna la si ji ba ci xamidun majidun xam nga su boobaa julli nga ci yonante bi ñu teg ci nag rabbana atina fi dunya xasana ba mu daanu daal di wax asalaamaaleykum xam ne kon boo ko waxee julli nga ci yonante bi ñaan nga itam door a salmal waaye bëggut waaye li mu lay wax daal moom matagut mooy da nga ciy teg allahumma yow buur bi salli yàlla na nga dool tedd nga xalaa malaayikati nga ci say malaaka wal muqarrabiina ak ñañ jegeñal wa xalaa ambiyaayika ak ci ñañ soloo sax mooy ña nga soloo rek wal mursaliina ak ñañ yónni wa xalaa ahli taaxatika ak ñooñ sag topp ajmahiina mboole seen mooy yàlla sa malaaka yëpp yàlla nga leen dooli teraanga rawante na ñi nga ci gën a jegeñal sa bopp dale ci jibril mikaayil israfil azrail yàlla nga dooli teraanga itam mboolem
ñi nga wax yu ba noppi te digaloo leen jottali ak mboolem ñi nga wax yu ba noppi digal leen jottali mooy ña nga solo ak ña nga yónni ak mboolem sax ñi nga xam ñoo lay topp yàlla nga leen dolli njéggal ak yërmande allahumma yow buur bi irfir yàlla na nga jéggal lii ñeel ma wali walidayya ak ñeel sama yaari waajur wali a'immatina ak ñeel sunuy kilifa wali man ak ñeel képp koo xam ne sabaqanaa jiitu woon nanu bil imaan ci gëm maxfiratan jéggal xasman gu dog sunu borom yàlla nag ma jéggal samay waajur ak mboolem sunuy kilifa muy borom xam-xam yi muy sunuy njiit ak képp ku nu jiitu woon te gëm la rek muy saxaaba yaak ña topp ci seen gannaaw jéggal leen jéggal gu dog allahumma yow buur bi innaka naka yow asaluka dinaa la ñaan min kulli xayrin ci yépp yiw sa alaka woo ñaanoon na la minhu ci moom muhammadul muhammad nabiyu ko kay sab yonante wa ahmadu tamay muslu bi ko ci yow min kulli sharrin ci yépp ay istahaasaka woo sàkk woon na laa muslu minhu ci moom muhammadul muhammad nabiyu ko may sab yonante wax ne ne ñaan googu ñaan gu matale la ndax suñu borom maa ngi lay ñaan yépp yiw woo xam ne sa yonante mas na la koo ñaan te jombul ci man maa ngi lay ñaan nga mayam ko te lay ñaan nga musul ma ci yépp ay woo xam ne sa yonante mas naa ñaan nga musul ko ci may itam nga musul ma ca allahumma yow buur bi ixfir yàlla na nga jéggal danaa ñeel nu maa la nga xam ne xaddam naa jiital nañ ko ci ay moy wa maag la nga xam ne axar naa yeexe nañ ko ci topp wa maag la nga xam ne asrar naa nëpp nañ ko ci moy wa maag la nga xam ne axlan naa feeñal nañ ko ci ay moy feeñal nanu ko ci ay moy wa maag la nga xam ne anta yow axlamu yaa gën a xam bii ca loolee min naa ci nun rabbana yow sunu boroom aatina yàlla na nga nu jox fi dunya ci àdduna xasanatan wépp yiw wa fil aaxirati ak ci àllaaxira ba tey xasanatan wépp yiw waqinaa yàlla na nga nu fegal xazaaban naari mbugal mu sawara sunu boroom yàlla na nga nu baal lan jot a jiital ci ay moy ak lan yéex a def ci ay moy ak lan ca làq ak lan ca feeñal ak la nga xam ne sax yaa ko xam te nun xamuñu ko mbaa nu fàtte ko teew fàttewoo ko yàlla nag nu may ci àdduna lépp lu yiw may nu ci àllaaxira lépp lu yiw te fegal nu mbugal gu sawara wa a'uudu dinaa muslu bika ci yow min fitnatil mahya ci fitnay dund wal mamaati ak dee wa min fitnatil xabri ak ci fitnay bàmmeel wa min fitnatil masih ak ci fitnay masih ad dajjaali ka di ab fenaakoon wa min hazaabin naari ak ci mbugal gu sawara wa suu'il masir ak ñaawug mucc assalaamu jàmm xaleyka yàlla nekk ci yow ayyuhan nabiyyu yonente bi ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi ak yërmande yàlla wa barakaatu ak ci barkeem assalaamu jàmm yàlla xale naa yàlla nekk ci nun wa ala ibadillahi ak ci jàmm yàlla yi assaalihiin ña dewey baax su ma taxoo topp da nga wax nag assalaamu aleykum taslimatan ab salmal waaxidatan bu di benn xan yow mi ko wali sawet ndeyjoor taq siidu da nga jublu bi xaa ci moom xubaalate wàcc ka njëxul sa kanam watata yaa mënu da ngay ndeyjooru bari asika ci sa bopp xalilan tuuti li ngay daaneele sa ñaan daal mooy yàlla nag ma musal ci fitnay dund nag mooy di dund ba noppi di soxlawoo lu dul yàlla ba tey musal lu ci fitnay dee mooy ñàkk deexaale gëm musal lu ci fitnay bàmmeel ni ki laaj mu metti maag mbugal yi bàmmeel yaa ngi demee noona musal lu ci fitnay kii wax naa day ñëw ci mujjug jamono tudd almasiixu dajjaal te bu dikkee woote ne man yàlla laa amee àjjanaam amee sawaraam ku ko gëm mu yóbbu la ci àjjana ja ku ko weddi mu yóbbu la ci sawara wa mais suñu borom kooku de bu fekke naa ko yàlla nag ma ci musal ci fitnaam baa mu ci ja musal ma itam yàlla ci mbugalum sawara mi ngi ba min xasaabi naari ji musal ma itam ci mujj gu ñaaw yépp yàlla musal ma ci soo agsee foofu nag nga door ne assalaamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakaatu assalaamu alayna wa ala ibadillahi saalihin waaye daa mel ne am na ñoo xam ne ñu wax ne ñu tàmbalee assalaamu alayka ba ci saalihina ji da ko wax rek waaye taxul net li ba dëgër waaw net li boobu daal moo wax dëgg yàlla li ñu gën a jàpp mooy lépp mi ngi yem ci wasooyil masiri ji rek bu ko defee nag nga daal di wax assalaamu alaykum boo ne assalaamu alay ba mu des kum ji nga xaw a dundee tuuti ci sa wet ndeyjoor nga xam ne ku la féete woon ci gannaaw di seen sa pegg leex du mooy boobu tuuti dañ koo sopp bokk na ci ngëneel yi xaagasaani ki ñi nag yaf xalu lay def al imaamu ilimaan wa rajulu ak waay wax dafa moom rek nee na benn sëlmal bi dong nag bu dee yow dong yaay julli am la kenn moom ngay def ba tey bu fekkee yaay jiite itam benn sëlmal boobu rek ngay def bu dee ci yoonu Maalik moom
boo dee julli yow dong baa ngay jiite doo weesu benn asalaamaaleykum wa amal ma amoon daal maa moom fa yusallimu day sëlmal waahidatan benn yetta yaa mënu boobu day ndeyjooru bi xaaj ci moom xalilan tuuti wa yaruddu tamit delloo uxra beneen xalal imaam bi ci ilimaan ba xubaala taxaw ci njëxam yushiru dana junj bi ak moom ilayhi jëm ci moom wa yaruddu tamit delloo xalaaman ca ka nga xam ne kaana nekkoon na sallama di salmal xale yi ci moom xalaa yasaari yi ci càmmoñam ba fa indam yekkun dem nekkutoon sallama di salmal xale yi ci moom ahadun kenn lam yarudda kon du delloo xalaa yasaari yi ci càmmoñam ba shay an dara nee na boo doonee maamum nag mooy am na ku la doon jiite te ngeen toogee di julli am na ku la féete ci wetu càmmoñ boole ci kon na nga wax asalaamaaleykum ñetti yoon ndax ngay wax asalaamaaleykum bi nga xam ne mooy farata mel ne bu doon ñëw dong nga waxaat ndànk nag asalaamaaleykum junj ko jëmale ko ci sa ilimaan bi lay jiite bu fekkee am na ku la féete woon càmmoñ nag te am na ci julli ga lu matub ràkk nga wàññil ko ci càmmoñ moom it wax ko ndànk asalaamaaleykum bu fekkee kenn féete wala càmmoñ yaa mujjoon ci rang ba ci wet googu nag sa càmmoñ kenn nekk fa woon ba am na ko fa nekk waaye amul sax julli lu matub ràkk mujj ba la ñëw te fekkul jàpp ci wóom ya kooku dañ koy jàpp ni amul dara ci julli gi ba tey foofu doo fa delloo dara waaye ji xalu dana def yedday yaari loxoom fii tashahudihi ci biir taayaam ja xalaa faxidayhi ci kaw ñaari luppam rek wa yaqbidu tamit nga asaabiha yadihi baaraami loxoom alyum naa bay ndeyjoor wa yow bu suttu tamit tàllal asababata baaraamu sànnikaay ba yushiru dana junj biha ak moom waqad nasaba te fekk na mu samp xarfaha catam la ilaaw ci jëm ci kanamam nee na boo toogee bay taaya da ngay jël say loxo teg ko ci kaw say lupp su ko defee dana leeral ne loxo càmmoñ bi moom ay baaraamam doo ci bank benn doo ci yëngal benn waaye nag loxom ndeyjoor it moom dañoo bëgg nga bank baaraamu sàngaleñ bi ak bu sës ci moom ñu koy wooyee ndombur ak ba ci sësaat ñu koy wooyee baaraamu diggatu nga tàllal nag baaraamu sànnikaay ak baaraamu dëy yooyu yaar moom doo leen bank su ko defee nag lim njëkk a wax mooy baaraamu sànnikaay bi danga koy tàllal mu ne sàtt rek mel ne kuy joxoñ loolu nag jenn wax la daa am ñu wax yëngal gi am ñu ne déedéet danga koy tàllal rek noonu bañ koo yëngal bañ koo def dara lim njëkk a wax nag mooy tàllal gi bañ koo yëngal koy tàllal mu ne sàtt rek jëm ci sa kanam moo tax mu teg ci waxtu li fa wuuteef na fii taxriikihaa ci yëngalam nga am na ñu ne des na ko yëngal am na ñu ne des ko yëngal ci booy taaya wax ji gën a wër nag mooy des ko yëngal muy bàyyi ko ndeyjoor jëm càmmooñ di ko saxoo ba kera ngay sëlmal jooju wax moo gën a wóor faqiila waxees na ne yaa taqid dana fas yaa taqidu bil ishaara ci junj ga bi xaa ak baaraam bi ni anna allah naka yàlla ilaahun buur la waahid bu di benn ñi wax ne baaraamu sànnikaay boobu doo ko yëngal danga koy tàll mu ne sàtt rek ñoom nee nañu da nga ciy junj ne yàlla rek ay buur mooy benn baaraam boobu da nga ci wane ne yàlla rek ay buur di kenn rek de amul ñaareel soo ko dee yëngal nag moom li bëgg a wax wayata awalu dana taawil man ka nga xam ne yu xarrikuha dana ko yëngal ne ànnaha naka moom maqma atun bolde la des na jàng ba tey maqma atun boo jubloo jumtukaay ba li seytaane ñeel seytaane ñi nga xam ne nag ñoo yëngal baaraam boobu dañuy wax ne soo ko dee yëngal da ngay mel ne kuy dóor seytaane aw yat wu am doole di ko ca toroxal am na ñu jàpp loolu ne ko yëngal ga loolay tegtale mu ahsibu man nag danaa jorot moom mi taalif moo wax loolu ta'wila zalika taawilul loolee maanaam maxnaam loolee rek daal ay yadkura mu fàttalikoo bi zalika ci loolee min amri salaati ci mbirum julli ga maa loo xam ne yenn amoo dana ko tere insha ndem soob na allahu yàlla xani soxi walis jiw fii xaa ci julli ga wa soxli ak soxla woo leneen xan xaa bàyyi julli ga mu ne man nag yaakaar naa ne daal yëngal baaraam bi li muy jariñ mooy li fekk baaraam baa ngi yëngatu da nga fàttaliku ne ci julli nga nekk ba doo juum sa xel mbaa sa yitte du jëm ci leneen moom daal neen loolu la jàpp ne rek moom la yëngal baaraam mu sànnikaay boobu di jariñ wa yow bu surtout dana tàllal yedd foo loxoom al yusra bay càmmooñ xalaa faxi fii ci kaw luppam ba al aysari bay càmmooñ wala yu xarrikuha du ko yëngal
wala yushiru tay du junj biha ak moom doon naa ko wax léegi moom laa doon wax léegi naa loxob càmmoñ moom da koy teg ci luppub càmmoñam rek waaye ay baaraamam du ca bank benn du ca yëngal benn wa yustahabu def na sopp ak zikru tudd yàlla bi isri salawaat ci gannaaw julli nga xam ne yu sabih day sabal allah yàlla talaasa ñett wa talaasina fanweer wa yaxmadu tamuy sant allah yàlla talaasa ñett wa talaasina fanweer wa yukabiru tamuy kabar allah yàlla talaasa ñett wa talaasina fanweer wa yaxtimu tamuy mottali almi atti téeméer ba bi ci wax ne laa ilaha illa allahu waxdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir nee na sopp nañ boo julee julli farata ba sëlmal wala ngaa naafila mbaa dara nga def sikkar yi nga xam ne dañ koy toxale ci ku baax ka bokk na ci wax astaghfirullah ñetti yoon daal di wax allahumma anta salaam wa minka salaam am nañu jàng tabaarakata yaa dal jalaali wal ikram am nañu wax tabaarakata wa ta'alayta yaa dal jalaali wal ikram bu ko defee nga daal def nag subhanallahi fanweer yoon yett alhamdulillahi fanweer ñett allahu akbar fanweer ñett su ko defee nag muy téeméer bu manqué benn nga mottalee ko laa ilaha illallahu jooju ba ci wa huwa ala kulli shay'in qadir nga jàng itam ayatul kursi yi benn yoon ndax la hadis ba wax ne ku saxoo jàng ayatul kursi yi ci gannaaw julli farata gu ne dara doxul digganteem ak àjjana lu may faatu wa yustahabu def na sopp bi isri salaati subahi ci gannaaw julli suba ak tamaadi sax fi dikkar ci tudd yàlla wa istighfar ak sàkku njëggal wa tasbih ak sabbal wa duhaay ak ñaan ila tuluhi samsi ba fenku jant aw qurbu tuluhiha wala jege fenkam nga wala sa di waajibin waaye du aji war maanaam sopp nañ boo jullee julli suba ba sëlmal nga bañ a waxtaan adduna bañ a nelaw lu may dangaa gëmmentu lool ba boo doon def dara itam doo xam li ngay def kon say boo tëdd noppal waaye bu loolu dañoo sopp nga toog di tudd yàlla di ko jéggalu di ko sabbal di ko ñaan ba jant bi fenk mbaa mu jegee fenk hadis ba sax nee na boo jullee suba ci mbooloo daal toog noonee nga toogee di tudd yàlla ba jant bi fenk ba yëkkati ko 3 meetar nga julli ñaar rakka loolu dana wecc ci aj bu mat sëkk aj am na sax nettali boo xam ne moom daa wax ne ku def loolu am tuyaabay aj ak xumra yu mat sëkk nettali booba dane man salla as-subha fi jamaahatin suma qa'ada yadhkurullaha ta'ala hatta tatlu ash-shamsu tuma salla rak'atayni kanat lahu ka ajri hajjatin wa umratin tammatin benn ba moom dafa daaneele wa salla rak'atayni kana lahu thawabu hajjatin wa umratin tammatayni nga xam ne xaalahoo talaasan am na sax beneen nettali bu ne boo jullee suba toog fa nga jullee woon waxoo lu may lu baax ba julli yor jot nga daal julli yor ñu jéggal la say bàkkaar doonte sax daa toll ne duusi géej loolu nag tax na gaa yu baax yi jiitu woon dañ daan xër ci gannaaw julli suba ñu def noonu rek bañ koo bàyyi boo nekkee nag ci béréb boo xam ne doo mën a séen jant bi ba xam fenk na ba yëkkatiku 3 meetaram déet kon bu dee suñ béréb yi moom da ngay seet waxtu wañ nodde woon salaatu boo ca tegee waxtoog genn wàll rek moom xamal ne kon jant bi fenk na ba yëkkatiku lu mat 3 meetar kon mën ngaa naafila wayar ka dana julli rak'atayil fajri ñaar rakkay fajar qabla salaati suba njëkk julli suba baax na fajar ci kanam fenku fajar ñaar rakkay fajar lu ñu fonk la raxibatu mooy loo xam ne moo gën a màgg naafilay kese yi gannaaw bu julli sunna yi jàllee ñaar rakkay fajar moo gën a màgg naafilay kese yi ñu koy wax raxibatu ndax li yonente bi ne woon rak'atal fajri xayrun min ad-dunya wa ma fiha ñaar rakkay fajar moo gën ak nag li ci biiram bu amoon njëriñ lool
moom nag moom gannaaw bu fajar fenkee bala ngaa julli suba mooy waxtoom foofu nga koy jullee te it day aajowoo nga yéene ko yéene ju ràññiku bu fajar fenkoon rek nga julli ñaari rakka ci sam xel demul ci ñaari rakkay fajar laa jublu koy du doy te it day aajowoo mu wóor la ne fajar fenk na booy nattable ba xam fajar fenk na am fenkut ba tey boo ko defee du doy nga jàpp foofu itam ne su fekkee ne dangaa jullee ñaar rakkay fajar yooyu sa kër door a ñëw ci jàkk ji boo ñëwee jàkk ji doo leen baamuwaat te it doo def nuyoo jàkk da ngay toog rek bu fekkee li xaamaguñ nga toog ba ñu julli rek nga ànd ca jooju wax moo gën a wóor ba tey bu fekkee dangaa ñëw ci jàkk ji fekk ñu li xaamal ilimaan man nga fay gaaw julli ñaar rakkay fajar yi door koo dabi du tax nga sañ ko ndax lañ ne woon ci hadis ba ida uqimati salaatu fala salaata illa al maktubatu maanaam buñu dee li xaamal farata ji képp lañ fa sañ a julli loolu moo tax te yooyu jamono doo sañ a génn daa koy def ci bitti ñëwaat déedéet ngay ànd ci julli suba ga rek bu jant bi fenkee ba yëkkati ko 3 meetar nga mën a fay ñaar rakkay fajar ñi